dañuy jàng ci lu nuy wax nun waaw lu ma wax ren ba déwén te defuma ko jarul ma di ko waxati waaw jaru ko lu muy jëriñati waaw ba tax na itam rek dañu ciy jàng bi nag dafay neex ndax ni muy neexe mooy doo dañ di nekk ndongo ba faw koo xam ni ci ndongo ngay texee nag doo ñaan génn ci waaw koo xam ni ci ndongo ngay texe doo ñaan génn ci waaw ba tax na kon nag kilifa rek am solo jàngal téere yépp ba mu jeex jàngoo dara waaw boo amul kilifa jàngoo dara waaw loolu noonu xam nañu ko nde bu dee woote rek kay insha allahu mënoon nañu am kaala goo xam ni yéen ñëpp diri ko dana leen të waaw waaw mënoon nañu wutit course goo xam ni ku nu ko caw dootoo taxaw waaye rek am na lu ko gën waaw am na lu ko gën waaw nax leen am na lu ko gën waaw maa ko wax bu mel ni kon nag le Cheikh El Hadj Malick waxoon ni li ci dënn yi nee na li ci génn tuuti la Cheikh El Hadj Malick moo ko nee na li ci dënn yi nee na li ci génn tuuti la nee na li ci génn lañu ca bind tuuti la nee na lañu ca bind lañu ca móol tuuti la nee na lañu ca móol lañu ca jàng tuuti la nee na lañu ca jàng lañu ca dégg tuuti la nee na lañu ca dégg lañu ca sellal tuuti la te lañu ca sellal sax boo ca nekkee wattul ndax yaa ngi nekk ala xatarin azim waaw nga xam ni kon kilifa fi des waaw waaw nga xam ni kon kilifa fi des waaw mu mel ne itam loolu rekk nu fi dajale du leneen li ma leen di yéene jàmm mënuma leen jëriñ te jaarul ci seen kilifa dinu yàlla boole lu ngeen ma yéene jàmm mënu leen ma jëriñ te jaarul ci kilifa gi nu yàlla boole bu nu ko xamee rek tabarkalla jàmm ne ñooy waaw te loolu rek am solo loolu rek am solo